jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jaajëfalaat nañ leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal Ousmane Sonko moom àdduna ginnaaw gi nga xam ni njiitu réew mi Macky Sall daal dinay wax ni du bokk ci lu ñeel candidat présidentiel bu atum 2024 moom Ousmane Sonko ginnaaw bi mu seqee ak waxtaan sax ak suñu naataango yi lee di waa France 24 foofee ca këram te cité kër góor gi moom Ousmane Sonko àdduna jëm nag mu ni liñ ko tëj foofee ci këram yoon nag deful lenn loo xam ni moom moo ko war ab dogal la rek boo xam ni njiitu réew mi Macky Sall kay moo ko daal di def ginnaaw moom sax discours bi nga xam ni jagleel na ko askan wi wax ne nag moom day deltu ginnaaw lu ñeel ñetteelu mandat bi nañu jàpp ni moom njiitu réew mi décision boobee mu jël maanaam dogal bi mu jël nekkul ni ab démocrate la moo tax mu jël ko li tax mu jël ko kay mooy askan wi ñoo ko mayul jàmm ak itam waa bitim réew moo waral mu def lu mel kon nag bu ñu taxawee fii sax naan dañ koy félicité waaw wala déet kon nañu jàpp ni loolee moom bëggul woon respecté constitution bi wax jee bare kay moo tax mu daal di rek dakkal lu ñu mel Ousmane Sonko ba tey rek ma ngay jàpp ni kon njiitu réew mi moom ab dictature la moom loo rek ab dictateur la loolee rek moo ko daal di neex ndax li file la nekk di recruter rek ay missile ak ay nervi yoo xam ni dañoo yore woon armée daal di dugg ci askan wi ngir bëgg leen faat mu ni lu jëm ci wàllu condamnation maanaam daan gi nga xam ni daan nañ ko ñu bare faatu nañ ci ñu bare itam am nañ ci lu ñu yàqule bi ba ñuy am ci ay gaañu gaañu waaye nañu xam ni boobook léegi rek loolee taxul njiitu réew mi daal di yëkkati rek li nu mel. amaana kay ni askan wi taxawee moo tax moomee Ousmane Sonko mi ngi xamle ni nag moom ba jamono ji muy waxee ni moom rek dafa éligible maanaam mën na bokk ci élection présidentielle yi te gisul rek lu tax moomee du ci bokk.